asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi dama doon laaj ab question te mooy ndax soxna yi nga xam ne dañuy fuddan googee tee ba bu waxtu julli jotee dañuy tiim ngir fuddanti. may laaj ndax sariya may na leen ñoom ñooñee ñu daldi tiim julli ngir sababu fuddan gi ñu fuddan. laaj boobu laa bëggoon ko ma ci leeral. waaw kon mbokk yi ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay kon yow li ngay laaj moom mooy ndax jigéen ñi fuddan yi ñuy fuddan seen loxo yeeg seen tànk yi loolu war naa tax ñuy tiim wala déet, ndax sariya may na leen ko wala déet. kon bu ko defee buñ sukkandikoo ci aay bi yàlla suñu borom di wax naan yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayni wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min algha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. kon foofu yàlla suñu borom dane jullit ñi buñ amul ndox nañu tiim. dañ tiimee place boo xam ne wala suuf soo xam ne suuf su laab la. waaye te buñ demee ci téere bii di Laxdari yu moom foofu li mu wax ne moom ki war a tiim mooy kii koo xam ne dafay tukki goo xam ne tukki mooy yàlla. waaw tukki mooy yàlla te tukki mooy yàlla maanaam day fekk maanaam mu bañ a am ndox wala boog ndox mi mu am amaana bu ci jàppee mën naa am problème. par exemple ndox mi mu yor doyut, bu ci jàppee mën naa dem ba ci kanam mu mar te du am lu mu naan. beneen bi ki nga xam ne dafa feebar boo xam ne dina tax du mën a jëfandikoo ndox mi wala bu ko jëfandikoo mën na ci am problème, kooku it ba tey tiim day war ci moom. ba tey ki nga xam ne dafay nekk ci yoon ba tey kon mën naa tiimal farata wala naafila wala yu ni mel. waaw mu ne ki nga xam ne dafa nekk ci dëkk bi demul fenn tukki wu deful dara, kooku moom buy julli moom mën naa tiimal farata bu fekkee ne jàpp ne bu nekkee di tiim bu nekkee di dem di wuti ndox balaa moo ñëwaat ndox waxtu yu mën naa génn. bu boobaa it kon moom dinañ ko may mu tiim. waaw dinañ ko may mu tiim. waaye ki nga xam ne nag mu ngi fi te demul fenn dara dal ko it feebaru deful dara, kooku noonu nee na duñ ko may muy tiimal ay naafila wala muy tiimal ajjuma wala ay jullig néew ak yu ni mel. loolu na nag bu dee jullig néew ga moom kese moo fi sës. par exemple moom rek moo fi sës te bu julleewut néew bi mën naa yàqu, kon boobaa day war ci moom mu tiim jullee néew boobu noonu. waaw waaye nag comme bu fekkee lu jëm ci wàllum fuddan nag moom du tee kenn mu jàpp, teewul kenn mu jàpp. kon ngi mel ne comme ku leetu ay mees rek, boo leetoo ay mees it teewul nga jàpp. waaw ndax yooyu bokkul ci ngànt yi nga xam ne day waral tiim. waaw kon daal ñu xam ne jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy def loolu nga xam ne bu ñu fuddanoo duñu jàpp ngir ne dañoo fuddanu, nañ xam ne ci ay caaxaan dong lañ nekk. waaw ci ay caaxaan dong lañ nekk teguñ ko fenn. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.